asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bismillahi irrahmani irrahim. laa xawla wala quwata illa billahi al ali al azim. mbokki jullit yi mbokk gi mbokk Sénégal, man seenub jaam, seen taalibe, seen soppe, seen xarit bu ñuy wax Cherif Ibrahim Aidara At-Tidjani. maa leen di nuyu ci nuyu bi ñu yàlla boole mu di nuyu jàmm. di wax nag ne am na lu ma dégg muy circuler ci biir Sénégal ak lu dut Sénégal sax, ci wax bu ma waxoon ñu dagg la ca gën a gàtt indi ko te indi wuñ wax bi yépp. waaye nag kuy yàq moom yàq rek lay jéem, waaye am na loo xam ne nag yàlla du ko sottal. ndax man ci sama jëmmi bopp, ku ma xam na ne lépp lu ñu war a liggéey ci Sénégal ci lu baax ak defar ak jokkalante, ci lay xëy, ci lay gont, ci lay wax, ci lay def, ci lay dindi. loolu ma wax nag bañ dagg ko indi wuñ wax bi yépp, waaye daal li gudd ak li gàtt moo ko gën, li ko guddal li ko gàtt la ko gën. la ma doon wax ba yegg si foofu, kenn indiwut la jiitu wax ja, kenn indiwut la mujj ca wax ja, dañ seppi loolu rek dugal ko. waaye ki ko def nag baal naa ko ak lum ci mën a jublu, baal naa ko. man duma topp kenn dara, duma xuloo kenn, duma xas kenn, ndax meluma nenn. man ma juddoo ci biiri wolof, màggee ci biiri wolof, jàngee ci biiri wolof, njàng mu leer naññi ci làmmeñu wolof. danaa wëlbati ko di xas wolof. waxin dafa am. buñ ne xew ma ca Sénégal, àddina bi yëpp fekkee nañ ko, tekkiwul ne àddina bi yëpp fekkee nañ ko, ña ëpp ñoo ko fekkee. man li may wax képp ku ma xam na ne affaire yi ethnie waaso dugguma ci, te duma ci mës a dugg. man maay kan bay xas wolof, nu ma mel bay xas wolof. xalaatuma sax xas kenn, benn doomu aadama sax xalaatuma xas ko, waxuma la ak wolof, waxuma la ak ethnie. ku mel nenn mooy xaste, te ku mel nenn sax amut. man ci sama bopp nu ma mel bay war a xas kenn. kan laa gën, kan laa raw, lu ma fi am lu fi kenn amut, lu ma fi xam lu fi kenn xamut ba may xas wolof. nit ñi maa ngi leen di ñaan ne ñuy waxal nit jikkoom. man nag ku ma xam na ne sama mbir defar la, waaye du yàq. masuma yàqal kenn te duma yàqal kenn, masuma yàq kenn te duma yàq kenn. lu ma mën a defar ci àddina dinaa ko defar, lu ma mënta defar it ma jéem ci sama kemte lay kàttan. wax ji nag fii mu yegg, li ko guddal li ko gàtt la ko gën. man mii toog di Cherif Ibrahim Aidara At-Tidjani maa ngi jéggulu mbooleem xeet, waxuma sax xeetu wolof, mbooleem xeet bu nekk ci Sénégal ak bu nekk ci àddina bi wërngal këpp. maa ngi leen di jéggulu, di jël sama njéggal teg ko ci loxol kilifa yi ci réew mi yépp, muy kilifaay diine ji. jiital ci sama sëriñ, sama soppe, sama xarit, sama kilifa muy Cerno Bachiru Muntaga Daha Cheikh Alhaaji Omar al Fuuti. maa ngi koy teg ci loxom ni ma daan tegee sama loxo nuyoo ak sama loxo lépp ci loxom. waaye daal maa ngi jéggalu askanu Sénégal, di jéggalu askanu wolof, di jéggalu yeneen askan yi nga xam ne sax tudduma leen. maa ngi jéggalu ñëpp, di balu àq ñëpp, di wax ne kuy wax yaay juum. fanweeri at maa ngi wax wala lu ko ëpp, te nii ma waxee sax ñu dagg lii rek dugal ko. ki ko def nag baal naa ko, man topp ma kenn dara. waaye man ku ma xam na ne du ma yàq mukk benn nit sax mënuma ko yàqal, waxuma la aw xeet, waxuma la aw askan lëmm. kon maa ngi jéggalu ñépp, mbooleem xeetu wolof bu mën a doon maa ngi koy jéggalu. ku dul wolof sax it ni xeet yi nekk Sénégal yépp ak ci àddina wi wërngal këpp, maa ngi leen di jéggalu. man seenub jaam, seenub taalibe, seen soppe, seen xarit Cherif Ibrahim Aidara At-Tidjani. dama fi nekkul nag, dama tukki, loolu moo tax. waaye incha allahu fi mu war a jaar yépp dina fa jaar ba yegg siwaat ci fi mu yegg si woon. ñii def lii nag baal naa leen, baal naa keneen ku dut ñoom. in uridu illa al islaha mastataatu
wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.